بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew ñépp di leen ziyaare te di leen ndokkeel ci bis bi, di ci ndokkeel Sidi Muxtaar mi nga xam ni moo sabab bis bi ak ñi nga xam ni ñoom la àndal ci bis bi ba tax ñu toog fii tey mooy tuut tànk yi. di ci ndokkeel it suñu bopp mooy waa Hizbur Rahmaan ñépp. gannaaw loolu di ziyaare tamit suñu kilifa yi fi teew ñépp, ñi nga xam ne ñoo féete ci sunu ginnaaw ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen jox seen wàccuwaay, di leen it dalal ci bis bi. noonu it lañuy ziare sunu yaay booy yi nga xam ni ñoom lañu jàkkaar lool, di leen sant ci taxawaay bi ak ci teewaay bi, ñu leen ci sant bu baax a baax. waaye dañuy delluwaat it di sant Yàlla ñun ñëpp, ndax daje bi nga xam ni moom lañ fi daje xam nañ ni dara waralu ko lu ñu jëmmi alquran. te ku xam alquran xam ni waxu Yàlla la sa borom subhanahu wa taala, kon Yàlla moo tax ñu daje fi di loo xam ni tiyaaba ja na mu toll Yàlla rek moo ko xam, ndax alquran dafa nekk loo xam ni lépp lu ne ci kaw suuf di loo xam ni lépp lu ne ci kaw suuf moo ko féete kaw, di loo xam ni waxu Yàlla la bu mbindeef mooy ngeen di wax. kon mun nañ wax ni li nga xam ni moom la ñuy teg suñu loxo di ko xool ci suñuy bët te du mbindeef te ñu ànd ak moom nekk ci àdduna mooy alquran. bàyyi ko ci kan ci sunu borom subhanahu wa taala, jaare ci kan ci Yàlla wóolu wala mu gën ko wóolu malaaka yi mooy Jibril, wàcc ci kan mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moo gën ci mbindeef yi. di loo xam ni dafa ñëw ngir leeral kan mooy Yàlla, di leeral kan mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leeral lan mooy yoon jub, di leeral lan mooy yoon dëng, di teqale diggante ñi jub ak ñi dëng, di teqale diggante ñi gëm Yàlla ak ñi weddi Yàlla. ñëw ngir bégal képp ku gëm Yàlla, waaye di jàjj di xutlu képp ku weddi Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. loo xam ne lépp lu ñu wax ci lam li
moo ci féete kaw moo ci ëpp ci yàlla ndax ni nga xamee ni yàlla mel ci mbindeef yi loolu la alquran jii mel ci réyaay ak ci fooraay ak ci riisaay kon loolu sabab ñu daje fii kenn ku ne xalaat ni jëmmi alquran moom di waxu yàlla moo tax nga bàyyi sa yitte yépp ñoo toog fii waaye mu amaat beneen njëriñ bu rëy lool bu mot a bàyyi xel te ñu nekk ci muy weeru koor di weer woo xam ni moo gën ci weer yi fukki weer yi ak ñaar yépp weeru koor la ci yàlla tànn mu gënal ko ci weer yi waaye alquran ñu tax ñu toog fii ci weer yi la wàcc sunu borom mu wax ci alquran ni شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان kon alquran yàlla ngay wàcce ci asmaa bi nga xam ne moo la gën a jege mooy sama dunya ci weeru koor waaye lan la ci yàlla jublu mooy jub la waaye dafa ñëw tamit ngir leeral di tàqale dëgg ak fen kon loolu yëpp ku ci dajee war nañ ci sant yàlla bu baax a baax a baax waaye ba tey rëy ga mu rëy ba tax yeneen moo tax yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam xayrukum man taallama alqur'ana wa allama ki gën ci yéen ci mbindeef yi mooy ki jàng alqur'an ba noppi di ko jàngale ba tax yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni it ni kun aaliman aw mutaalliman aw mustamian aw muhibban wala takun alxaamisata fa tahlik yow jullit bi war ngaa fexe ba nekk ci ñeent yii te moytu leen gën nekk seen juróomeel kon nga alku ñeent yooyu day delluwaat ba tey ci alquran nee na nga fexe ba nekk koo xam ne dangaa jàng téere yàlla bi xam ko waaye loolu ko bu nit di ko jàngale loolu mooy ci gën mooy dara bu ëpp ci daraja yi bu fekkee xëy na yàlla dogal ci yow nga mën koo jàng ba nag loolu ko di ko jàngale waaye kon nañ ko di jàng foo toll rek na nga sax di ko jàng waaye bu fekkee it loolu ba tey tële la xëy na yàlla may la kattan nga mën a jàng bay jàngale wala ngay toll foo toll di jàng fépp foo xam ni alquran woote na fa na nga fexe jël sa tànk yii jël sa jëmm ji dem fa teew fa déglu alquran bi muy jàng wala bu fekkee ñett yooyu yëpp moo ko nga sopp waa alquran bëgg leen def leen ci sa biir xol lépp lu ñu aajowoo te nga mën ko muy alal muy kattan muy xalaat bu baax ak lu mën a doon rek nga jàppale leen ko ngir alquran kon jullit bi war naa fexe kon ba du génn ci ñeent yii waaye ba tey ci daraja alquran ak màggaayam moo tax yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam man qara alqur'ana thumma ra'a anna ahadan utiya mithla ma utiya faqad istazwara ma 'azzama Allah nee na kenn ci yéen ku jàng alquran rek wala benn fatiha wala sax benn xaraf wala benn aaya nga jàng ko mu nekk ci sa dënn mel na tey xale bi ñu taxawoon léegi li mu doon jàng mu nekk ci biir xolam nga gis xale boobu wala ku mun a doon rek mu jàpp ni am na leneen lu gën li nekk ci biir dënnam de na ko wóor ni tuutal na lu rëy ci Yàlla lool waaye léegi la tuuti lool waaye nag ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci alquran wax ni na ngeen di jàng alquran ndax kat
bu ngeen di jàng alquran te di ko jëfe day tax ëllëg yawmal qiyaama alquran ñëw di leen ràmm ndax alquran dafay bokk ci ñi nga xam ni dañuy tiroo mooy dañuy ràmm ñi nga xam ni ñoo leen doon jàng jullit bi bu fekkee dafa gane aduna dem ba toll ci li ko yàlla sant mu war ko jëfee li ko yàlla tere mu bàyyi ko bakkanam ak seytaane not ko ba muy jëfe lu neexul yàlla di mooy yàlla ci gàttal ba loolu tax xolam lëndëm ñàkk sawar ci jaamu yàlla sawar ci mooy yàlla ñàkk sawar ci jublu lu neex yàlla ñàkk sawar ci def lu neex yàlla Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni xol boobu lëndëm gi ci ne ak xomaat gi ci ne ñaari rek moo ko mën a dindi mooy jàng alquran ak di fàttaliku ne wala di ziyaare bàmmeel yi inna alquluba tasma'u kama yasma'u alhadid qiila wa ma jilaa'uha tilaawatu alquran wa ziyaaratu alqubur aw wa dikru almawt mooy jàng alquran mooy dindi xomaat googu raxas ko dindi xomaat gi ci nekkoon dindi lëndëm gi ci nekkoon ba tax xol bi leeru yàlla mën a dugg ci xol bi jaamu yàlla mën a neex xol bi bëgg lu neex yàlla mën a neex xol bi sawar ci lu jëm ci yàlla mën a neex xol bi jël boppam jëppal boromam mën a yomb ci moom loola alquran moo ko mën ak di ziyaare bàmmeel yi iblis mi nga xam ni sunu noonu la ci lu wér ndax sunu borom subhanahu wa taala moo wax ci alquran ni inna shaytaana lakum aduwwun fattaxiduuhu aduwwan innama yad'u hizbahu liyakunu min ashaabi sa'iir seytaane seen noonu la kon na ngeen ko jàppee noonu ndax amul lenn lu yitteem ci yéen jullit ñi ba ci sax yéeféer yi ndax képp ku seetoo ci sunu maam Aadama rek iblis sa loolu la lenn rek mooy yitteem ci yow muy bëccëg ak guddi suba ak ngoon mooy fexe jàpp la nga ànd ak moom jëm sa baan ba lan rek mooy ngànnaay bi gën a gaaw boo xam ni moom ngay xeexe ak iblis ba def ko ba du mën a am ci yow bunt ba li mu bëgg def ci yow du ko def loolu mooy tudd yàlla yi nag dañoo bari ay xeet waaye bi su féete kaw mooy alquran moo tax sunu borom subhanahu wa taala wax ci alquran yi wa man ya'shu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin wa innahum yahsuddunahum an sabil ila akhir aya nee na ki nga xam ni dafa wan gannaaw alquran du ko jàngale yitteew nekku ci du dem ci soxla alquran amu ci benn aajo bu ko tax a def bu ko tax a bàyyi du tax mu bàyyi yitteem bu ko jaral dara na ko woon koon de suñu borom nee na dinaa ko boole ak seytaane boo xam ni xaritam lay doon ñooy lëkkoo di ànd fu mu dem rek mu ngi ànd ak seytaane boobu waaye nag xatta ida jaa'ana qaala yaa layta bayni wa baynaka bu'da al-mashriqayni fa bi'sa al-qarin ba bis penc nag bu kiiraay dañee ba yàlla mu ngi kiiraay bu jàkkaarloo won ju mu waroon gannaaw alquran ak loolu yàlla bi ko yàlla boole woon te mooy seytaane boobu mu naan ak a neexoon de ki ma yàlla booleel ma soreyante moom di bépp soree sow waaleykum salaam wa rahmatullah kon loolu di am solo lool yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ahlul qur'ani hum ahlullah bu fekkoon ni yàlla day am ay mbokk kon nga ni waa alquran mooy mbokk yàlla suñu borom subhanahu wa taala Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul feeru yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni wa haythuma yusmilu sabiyyu fi maktabin yuktabu al-aliyyu wa walidayhi wa liman yu'allimu baraa'atan min llahi wa ta'lamu ne xale bi nga xam ni dañ ko yóbbu ci daara ja sëriñ bi bindal ko bismillahi rahmani rahim wala rek baasi mimara wala sax alifun baaw mu bindal ko jàngal ko xale bi wax ko sëriñ boobu ak xale bi ak ñaari waajur xale boobu ñoom ñaar ñëpp yàlla musal na leen ci sawara kon gàcce ngaalaama sëriñu daara yi jotaay bi
wala ñun thème bi li ko waral li tax maanaam li ko waral wala mooy mawduu bi mooy yàqu-yàqu jamono mun na wax ni buñ ko waxee ak buñ ko waxul ñun ñëpp xam nañ jamono yàqu na loolu moom ki jàng ak ki jàngul ñoo ci yam xam nañ ni jamono yàqu na waaye nag kan moo yàqu jamono kan moo ko yàq yeneen ci waxoon ni laa tasubbu daara fa inna daara wallah bu leen benn jamono ndax jamono mooy yàlla maanaam yàlla indi jamono kon kan moo yàq jamono kon doomu aadama yi ñoo yàq jamono ndax alquran wax ni zahara al-fasaadu fi al-barri wal-bahri bimaa kasabat aydi n-naas liyuziiqahum ba'da alladii amiluu la'allahum yarji'uun nee rek suuf si ak jéeri gi wala man nga ni jéeri gi ak géej gi bu yàqoo li ko yàq mooy doomu aadama yi léegi nag mbugal bi yàlla di wàcce wala natt yi bi yàlla di wàcce ci kaw jaam yi def leen di musal rek lenn ci mbugal yi mu leen di xaare ëllëg bu ñu bàyyi ko li ñuy def ngir ñu delloo ci seen xel ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala kon gannaaw xam na ni jamono yàqu na te daanaka néew na nit tey fi ñu toll doomu aadama mucc ci ndax li tax jamono bi ñu ko yàq mu ngi ànd ak nit ñi ci seen biiri kër ànd ak nit ñi ci seeni lal ànd ak ñoom ci bedd yi ànd ak ñoom ci jàngukaay yi fi ñuy jànge ànd ak ñoom ci li ñu yor mel ne téléphone portable yi ak ñi nga xam ni ñoom la ñuy xool di leen def ay royukaay di leen seetaan di leen déglu ñu leen di wone di leen affiché ci kanamu nit ñi ñooñu jàpp ni képp ku mel ni ñu mel wala ku amul li nga am yow mii ku perte nga yow mii ku tardé nga yow mii ku ñàkk solo nga ci société bi kon loolu di loo xam ni dafa fees dell ci àdduna ni ko sëriñ bu mag wax woon ndax jamono toll na foo xam ni lu fuuf bu mbir mën a nekk lu mu baax yàqu ci wet ga kon gannaaw ñu xam na ni jamono bi yàqu na te li ko yàq mënu suñu biir te mën na ko sànni dindi ko sànni wala dàq ko ndax ñi nga xam ni ñoo yàq jamono ji ñoo téye jamono bi maanaam adduna bi ñi ko yàq ñoo ko téye ñoo amee alal ji ñoo amee kaddu gi ñoo amee doole ji ñoo amee pouvoir bi léegi kon alal ji li nga xam ni dafa bëgg mucc ci loolu moom ci boppam jëmmi boppam waaye nag njaboot bi ko yàlla dénk bëgg leen ci rawale kon gannaaw ñu xam nañ jamono bi yàqu na kon lan mooy pexe ñun ban pexe lañu war a teg ba yàqu-yàqu boobu ndaw ñii fi toog di suñuy njaboot di suñuy laaj di suñuy doom nan la ñuy fexe gannaaw ñu xam nañ ko nan la ñuy fexe ba yàqu-yàqu boobu ñoom bu ci tabbi kon pexe boobu lan war a xalaat seet ko nan la ñuy def ba loolu du leen dal ñoom seen wàllu bopp kon damay delluwaat ci ki nga xam ne tey moo tax ñu daje fii di Sidi Muxtaar mooy lan mooy xale yu tuuti yi nga xam ni ñooy taxaw ci seeni kanam di jàng alquran mu neex ci seen xol nga xam ni amaana xale bu ndaw fi taxaw leen di jàng boo fi woowoon waajuram nga jàngloo ko dina kéemaane lool waaye nag taxawaay bi ci waajuram taxaw yóbbu ko ci daara alquran muy jàng waaye yemul ci jàng bi ki nga xam ne mooy jàngale muy Sidi Muxtaar jàngale bi muy jàngale yemu ci waaye yar gi mooy fexe yar xale bi def ci moom ay jikko yoo xam ni def ci moom ay valeur yoo xam ni def ci moom ngor def ci moom ragal yàlla def ci moom jaamu yàlla occupé xale bi ba nga xam ni léebam ni moom mooy tax jamono bi yàqu ko dafay dox diggante ak loolu dama bëgg nag li may wax damay ñaan ñi fi nekk ñëpp ñu déglu ko bu baax a baax a baax surtout nag waajur yi ndax ñoo yilif xale yi waaye ñoom it dañoo am responsabilité bu rëy rëy ci seen bopp seen wàllu bopp ñoom waaye dañoo am responsabilité ci njaboot gi leen yàlla dénk ndax yeneen bi dafa wax ni kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi kenn ku nekk ci yéen ab sàmm la te sàmm gi nga sàmm mooy sa juróom-ñaar cër yi sàmm nga ci
waaye nag njaboot gi la yàlla di sàmm la ci te boo ëllëgee yow ko yam su la borom dina la laaj am na sàmm loo woon léegi nga xool xale yi nga xam ni ñoo fi toog yéen ñi nga xam ne yéen seen waajur li may wax doo bëgg ngeen déglu ko te ngeen bàyyi ci xel te xalaat ko te xam ni seen njëriñ la aduna àllaaxira seen njëriñ la ci aduna bi ngeen nekk seen njëriñ la ci bu ngeen duggee ci seen biir bàmmeel waaye seen njëriñ la rawatina bu ngeen taxawee ëllëg ci seen kanam borom subhanahu wa taala ngeen di laaj moom ci dund gi nga xam ni moom la leen fi indi woon ngeen dund ko fi ba mu jeex ngeen génn aduna toog ci barsax nag ban yàlla dogal ngi li ngeen fa nekk ngeen war a dem àllaaxira xale yi tamit seen njëriñ la ci ñoom ci dund gi ñu dund fii ak fi ñu toll nii ci ay at waaye tamit seen njëriñ la ci bu duggee ci biir bàmmeel waaye tamit seen njëriñ la àllaaxira Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu xale amee juróom-ñaari at na nga ko yar ci julli na nga ko yar ci julli ci waxtu julli bu du ko raw bu demee ba fukki at nag na nga ko digal mu julli waxul nga yar ko de ndax ñetti at boo ko yaree ci xale mu julli xelam war naa nekk ci julli bu demee ba fukki at nag na nga ko digal muy julli bu fekkee julliwul na la jaral nga am loo jëflante moom pini ko benn pini boo xam ni ngir mu xam ma gaay julli kon gannaaw jamono dafa yàqu te da ngeen bëgg defaru kon jamono yi defaru da ngeen xool ki defaru te ñu defaree dañu defar ko ngeen jox ko seeni doom ngeen bàyyi ko moom ñu defar leen ndax bu dul lool bu ngeen bàyyiwul kooku occupé xale yi maanaam teelee di ànd ak ñoom di yàgg ak ñoom te yéen ci seen wàllu bopp mënu leen yàgg xale yi ndax bu ngeen leen bàyyi xale tele yi ñoo di pere wala acteur yi wala wet yi wala football yi dana di récupéré bu ko defee nag loolu day nekk ci xale bi muy joué ci xelam mu bëgg lool nekk ci fii ba am ñaar fukki at yoo xam ne dundam gépp ci loolu la ko jeexal léegi xalaat xale bi nga xam ne du ma amee juróom-ñaari at wala fukki at dañ ko yóbbu ci ku mel ne si muxtaar mu koy jàngal di ànd ak moom daayira di ko jàngal alquran di ko tegloo ci ay kuréel muy kuréel muy gis ay magam ñuy wax ñu jotee ñuy julli di jàng alquran di toog toogaay bu mel ni xam ni comme ñu mel ni la yottini ko wala fekk jigéen la ñu mel ni la yottini ko xale boobu màggee ci milieu boobu nan la war a mel question la xale boobu nan la war a mel est-ce que dina jub wala du jub est-ce que xale boobu dina jub wala du jub xam ngeen ni xale boobu dina jub kon lan mooy solution pour xale yi defaru solution bi kenn rek la mooy fexe xale yi ngeen dëppalee ci hizbu rahman alxaqu min rabbik laa takunanna min al-mumtarin gannaaw mooy débat bi maanaam yàqu-yàqu jamono mooy waxtaan wi te ñun ñëpp xam nañ jamono bi yàqu na ndax xale yi ñu ngi sol bu fekkee jigéen ñi ñu ngi sol lu gàtt te daanaka da ngay gis xale boo xam ne juróom-ñaari at am mu sol zip bu yow fii boo xam ni gàtt la est-ce que xale boobu moo dem marché jënd ko xale boobu moo dem marché jënd ko déedéet da ngay gis bu koy di jotee nga gis xale bi teg mèche wala mu teg ay lu ñuy wax leen bu def ko ci boppam ñu defal ko ay émail solal ko yére yoo xam ni dafay xaar bu fekkee jigéen la kan moo ko defal loolu xale bi ko defal boppam est-ce que xale bi ko defal boppam kan moo nekk ci ginnaaw xale bi kon kooku yàlla defar kon mag ñi tamit sax dañ leen war a defar ndax bu ñu defaroo xale yi defar gannaaw nag xëy na loolu rëcc na leen te télé yi tamit li ci seetaan mooy théâtre yi ñooñu dañuy jël def ay idole di leen waxtaane kenn ku ne tey li nga xam ci koo xam ni ku yées la te dañuy xool ñi gën a yées ci société bi ñi ci gën a bon gën ci woo bët gën ci ñeme yàlla gën ci bàyyi bañ a bàyyi xel ëllëg ñu jël ñooñu teg leen seen kanam di leen may léegi nag bu fekkee xale yooyu loolu nekk nañ ci loolu di gis ñooñu ñu leen def ci kay yi di leen def ci téléphone yi di leen def ci théâtre yi ñuy exposé ñooñu te xale yi mun ñu bañ a seetaan loolu yaay ko it maanaam waajur yi tamit mooy mag yi tamit loolu la ñuy seetaan nga xam ne ñoom ñëpp ñooy toogam di ko def di ko waxtaane bu boobaa xale boobu loolu ba nekk ci moom ndax milieu bi mu tuddoo li mu fa fekk ni mu mel mag yi fa nekk ni ñu mel rek xale boobu bu tuddoo loolu lay mel kon fi jamono toll tey wala ñun li ñu xam tey fii li nga xam ni mooy wàllu xale boobu ba tax xale bi jub mën a jaamu yàlla bëgg jaamu yàlla loolu mooy nga fexe boole ko koo xam ne dañ ko yar ko ci lislaam yar ko ci diine lislaam yar ko ci jub nga jox ko sax doom mu yaral ak moom li nga xam ne ñu bëggee ndax bu fekkee yar na xale boobu lépp lu mu jaamu yàlla yow ci waajur bi di nga ci am solo waaye nag rawatina nag
biir ba mel jiitu nga àllaaxira bu booba lépp lu mu jàmm yàlla dañ ci am sa wàll kon loolu rek mooy li nga xam ni moom mooy solution bi amul leneen lu solution bi ndax yow bu fekkee da nga bëgg yar xale bu demee école di jàng waxtu julli bu jotee du julli kenn du ko sànni bu julli kenn du ko fa digal jaamu yàlla kenn du ko fa fàttaloo yàlla kenn du ko xamal lan moo koy indi ci àdduna bu ñëwaatee ci kër gi waajur bi dafa liggéey dafa sonn borom kër gi dafa liggéey dafa sonn kenn ku ne yaa ngi tax xale bi ba xam ni doo mën a toog ko waxtaan moom ngir wëpp ci ko léegi xale bi doo koy bàyyee dañ koy xaar bàyyee mbedd mi wala bàyyee ko télé bi télé bi ñi fa nekk dañuy yàq ba lépp di yàqee kon ginnaaw moom dañoo yàq ba lépp di yàqee nga bàyyi ko sa doom nag mu ànd ak moom di leen seetaan def leen royukaay jàpp ni ñii ñoo baax bu boobaa xale boobu yàq ko ci sa responsabilité la kon ginnaaw lii gis ngeen ko da ngeen jàkkaarloo moom loolu mooy solution bi fexe xale yi ngeen yóbbu leen ci daara yi nga xam ne dañuy jàngale ba lépp di yare te woon na leen woo yàlla yéen ñu nekk fii ci ginnaaw raay daara si muxtaar bii loola def ci gone yi te loolu seede ngeen ko te xam ngeen ko ci seen biir xol kon nag seytaane dafa bëri doole te dafa mën a naxe kon fexe leen ngeen di bàyyi xale yi ñuy dem ci daara alquran di jàngi alquran ngeen bàyyi leen ñu fa ñàkk ndax tey man mënu maa comprendre ni bëgg nga yar sa doom altine ca école ba talaata ca école ba alarba ca école ba alxames ca école ba ajjuma ca école ba samedi ca école ba men ñoom dimanche ko ko liggéeyoo kër te nag nee na alquran nga bëgg xale bi jub bëgg muy jaamu yàlla bëgg mu ragal yàlla bëgg mu dem aljanna ëllëg bu naree waree jàngi école doo ko liggéeyloo bis bu waree ak alquran nga liggéeyloo loolu yarul maanaam kon nanu fexe waaye tamit bokk na ci xale yi ni ñuy nekkee ci programme bi luñ fa guddee bu wóor la woon yàlla ni dañ leen di def ci ñoom l'islam jàng ko xoolal saxaaba yi daawoon nañ xare jàkkaarloo ay jaasi ak ay fett waxtu julli jot nit day nekk ci loo xasam di julli nit mun a toog tey xalaatu am na kese ba tax ñu naan ko di julli waxtu yàlla bi xale boobu est-ce que koo jël ko jubal kon ki nga xam ne day fexe ba li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax te mooy li yàlla wax ba xale bi ñëwee ci moom daf koy yar ci jàng alquran yar ko ci maanaam nampatal ko ci mag ñi ñangu mag ñi mel ne tey xale yii fi toog koo ci wax tey mu wax ne waxu Serigne Sam Mbaye dina ko wax koo ci wax tey mu waxu Cheikh Ibrahima Mbacké dina ko wax koo ci wax tey mu wax ne pare tey julli dina ko wax koo ci wax tey mu wax ne pare tey ñàkk dina ko wax koo ci wax taxaw na taxaw julli dina jullee loo xam ni yow soo la bopp xam nga ni julli gii ku ñu jàngal la ku ñu yar la moo ko mun jullee te nag loolu moo fi ne leneen nekk fi ak lu mu réeree xale boobu lu mu mën a am lu mu bëri bu fekkee jaamu yàlla lu mu la mën a teral ci àdduna lu mu la mën a teral ci àdduna lu teraanga bi bëri bu la tabaxoon ay building jox la ay oto bis bi nga tollee ci sukuraat war a wuji sa borom nga war a nekk ci sa biir bàmmeel ay junni at teg yaakaaroo kenn ku dul xale boobu te xale boobu li ko jàngaloon mooy suñu aduna moo leen boole woon tax li ko ngeen xamul jàngul yaruñu ko xamuluñ ko dara ci yàlla xamuluñ ko dara ci diine xamuluñ ko nan la ñuy toppee waajur xamuluñ ko lan mooy xàq waajur ak doom xale boobu topp alal ji bàyyi la ci biir amee nga ne ku ñàkk muy mooy yàlla ci alal jooju di def lu neexul yàlla ci alal jooju ngay am gàcce ci sa biir bàmmeel ay boole ci rek gàcce barsax moo gën a ni foofu ba gàcce aduna kon solution bi daal mooy lan mooy xale yi nan leen fexe indi leen ci daara yoo xam ne dañuy jàngal ba def diyaare indi leen tamit ci lu mel ne Hizbur Rahman fexe ñu nambatal leen ci ñuy déglu Serigne Sam Mbaye ak Cheikh Ibrahima Mbacké fexe ñu leen di jàngal alquran ak di jàng xasaayid yi waaw ndax loolu mooy nga xam ni ñi fi nekk ñëpp di ñu toog fii di ñu sol yére yu weex te ñuy julli di jaamu yàlla di jàng alquran di seetlu wéetal seen borom di xalaat seen borom garab boobu lañ leen jox ba tax ni ñu meloon ci bu njëkk loolu dañ ci ñëw ndax kenn ku ne xam nga fi boo xam ni melu woon ni tey lii li ko def nii lan la kon nag loolu moo ko def nii kon yéen tamit nag kenn du dem ngeen dal ginnaaw ndax alquran dafa ni ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun yahudi yi bi alquran bi yéen sallallahu alayhi wa sallam ñëwee fekk ni ñoom jàngal nañ seen téere doo bëgg nag mag ñi déglu bu baax a baax li mu bëgg wax ngeen baal ma nag xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
melokaan nii la war a melo nii la mel nii taxawaay nii melokaan yi am yi nga xam ne moom la Tawreet ak Injiil wax yëpp ñu gis ko ci Yonent bi xam nga ñoom xam nañ dëgg waaye nag problème mooy dañuy def ci saxaaba yi naan leen de kii ñu wax Muhammad de te ngeen wax ni moom mooy Yonent moom yàlla moom moo wax yàlla bi yónni di ñu wax dëgg la ndax mandarga yi jàngoo ci Tawreet ak Injiil maanaam mandarga yooyu moo nekk ci moom kon nag na nga leen topp na ngeen topp dañoo maanaam yahud yi dana wax saxaaba yi topp leen Yonent bi waaye nag ñoom duñ ko topp mooy lan mooy da ngay gis xale boo xam ni bu fekkee jigéen la wala góor maanaam yàlla dogal mu ñëw ci maanaam jëblu Cheikh Abdoulaye Mbacké ànd ak Cheikh muy jaamu yàlla ci góorgóorlu waajuram dañ ko gis ci moom soppeeku ci jaamu yàlla ci ragal yàlla waajur dugg ci puus waaye moom du ñëw waajur bi dugg puus dëgg la baax na waaye moom du ñëw waaye nag man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha kenn ku ne li nga jëf sa bopp nga ko jëfal te nag wala taziru waaziratun wizra uxraa kon nag yow mii nga gis lii te muy lu baax te muy lislaam te amoon wax ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduun yàlla sakku nit ak jinne lu ñu jaamu ko te nga gis loolu kenn la ci jiitu ndax daf lay wóor ni bu fekkoon te yow am nga kattan mun nga liggéey nga gis benn entreprise boo xam ne maanaam gis nga sa doom dem fa ñu koy fay weer 200,000 te yow fekkee yow yaay boobu wala yow baay boobu xam nga boo fa demee daal la fay 200,000 doo yem ci ne xale bi liggéey ñëw indi yow nga toog daa bi nga am da ngay dem entreprise boobu ngay liggéey di ñu fay ne fi junni waa léegi nag te yow jaam yàlla moo la fi indi kii di la ko dënk moom gis na lu baax yow tamit da nga war a ci lu baax loolu ndax ku jaamu yàlla bu ëllëgee yow la yam dina doy waar loolu kon lii nii mooy solution bi mooy fexe xale yi ña doon patal leen ci alquran nampatal leen tamit ci jotaay yu baax di leen ci bëri ndax liñ leen ko nampatal ci loolu loolu tax dañuy dem ba tàmm ko ba bëgg loolu loolee ñooy nekk si yitte duñ bëgg leneen dugg lool duñu gis leneen dugg lool ndax lu dul lool jamono bi lu ko gën a yàq dañuy gën a yàq dafa boobaa yàq yi day ëpp doole seen xel ëpp doole seen njàng ëpp doole seen xalaat bu boobaa nag bu leen ëppee doole ñu daal di récupéré xale yooyu jël leen yàq leen seen àdduna yàqu seen àllaaxira yàqu bu ñëwee la yow am daañu jaaxle waaye tamit daa ngi sonn kon gannaaw njub kii yàlla indi na ko ci suñu bët ñu gis ko teg ko suñu bët nañ ci jàpp suñu fukki loxo góorgóorlu ci fexe mu dem ci kanam bu kenn taxaw di ko wàññi nan fexe muy gën a dem ci kanam daara yi ba fexe xale yi fees fa dal di jàng waxtu yoo xam ne jàng école nañ leen buub ñoom ñëpp ñu leen ci daara yi ñu jàngal leen alquran jàngal leen seen farata ndax kenn ku ne bu ëllëgee bu ne ba yor këram mun a jàngal ay njabootam ndax bu ngeen ko deful bu ëllëgee xale yi du leen dal yéen leen ko teg ndax yéen a doon responsable bi te it gis ngeen ñuy jubal waaye nag seytaane bëggul kenn ku jub bëggul lu jub bëggul lu baax bu fekkee gis na ko te xam ko day dugg ci xol nit ñi di leen ko sikkal di leen ko taayaloo di leen ko bañloo di leen indil ay xalaat di leen wax ni lii ak lii ak lii mais ak ne kii mu ittee xale yi di ñu guddee wala xale yi nangam te nag loolu mënut a ñàkk ndax képp ku guddee mu fii gis nga yow di nga guddee kon nag képp koo xam ne woo na woo yàlla ni lii day tax xale jub day tax xale mucc day tax xale texe day tax xale bëgg yàlla day tax xale jaam yàlla day tax mu jubal boromam ba bu ëllëgee doo am gàcce doo am gàcce day koy fexe yóbbu foofu te it moytu xalaatu seytaan yi gannaaw la moom weer ko neexal moom lañu rek nañ ci farlu góorgóorlu ci moytu nito yi moytu théâtre yi xam ngeen ni nit ñi dañoo yàqu ba xam ni même xool leen yéen ngi seetaan ay TFM ay seen TV wala wala fa gis ngeen ko dañuy toog rek ñu teg ay paa yoo xam ne ñu ñàkk fayda yoo xam ne di wax ñu ñàkk fayda di foor ci weeru koor di ci wax ay wax ñàkk fayda yoo xam ne xale bi xam dara sax daf koy seexlu mu koy wax loolu nit ñi ne jël ko waramaal ko xool ko dafa di yàq islam di yàq li nga xam ne moom la yàlla indi te mooy loo xam ne benn yoon dañu ci àdduna muy ñu ñetti sëriñ muy yërmande yàlla ak liggéey yàlla ak boole ci safara waaye nag ñu def nii nag soo yoree ba tax yow doo ci am dara nga xam ni day def ko ci waa ji def kenn ku ne di xool li nga xam moom lay programme di ko teg kon nag weer koor gi dafa ñëw ngir foo suñuy bakkaar foo suñuy rëccee kon nag fexe loolu bu ñu raw yàlla lillahi wa rasulihi raw ndax benn yoon la ñu jàpp te kenn xamul weer bii di ñëw dañ ko fekke yàlla ko fekke ndax am na ñoo ko fekke woon daa wax rek sa bëgg ko kon ñun ñu ko fekke nañ ci góorgóorlu toog ci suñu jaam yàlla bu jeexee ni ñu meloon ci koor gi niñ ci meloon loolu fexe kuñ meloon waaye nag bañee ci weer kenn du ko jaam yàlla la ñuy jaam weer kenn du ko jaam weer bu ñëw rek daa woon ci li ngay commencé
dem ci jàkka yeeg di muuroo bu weer koor gi jeexee pare nga ci déedéet wax yàlla de yàlla noonu waaw loolu la xakkar yaa fi yàq na nga jaamu sa borom ba dee dikkal la kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax maa ngi tuub ci kàddu yi ak ci yàggal bi waaye du fekk ni nit mënoo jàkkaarloo ñoom bi leen nooye ba kii leen wasta ci ñu dégg ndax dégg mooy nga xam ne mooy nit mooy mucc ak lu mu amee mooy nit mooy te lii moom dëgg la wala yàlla xam ne lii dëgg la yéen ñëpp dañ ci seen bopp kon nag gannaaw yéen jàkkaarloo rek kenn yi bu may rëcc nañ ci góorgóorlu nañ ci farlu kon ñu ngi sant fii waxtaan bu baax a baax gis nañ taxawaay ci xale yi ndax man xam naa ci dara man xam naa ci xale boo xam ne ci sama daara bii ñu woon wallahi yàlla xam na yàlla moo tax may wax ci daama daara fii ñu woon xale bi yàggu fa man maa wax kooku ndax yóbbu ci daara si muxtar moo fi gën a jege waaye man bi ma xoolee xale bi ak bi ma ñëwaatee fekk xale bi yar ki nekk ci moom man dama waaru ci yàlla te loolu mooy la am njëriñ te xam naa ni am na ñu fi ñoom xam nañ xale bi may wax waaye tey day toog ci kuréel wax julli ko boo xoolee jëbi dafa ñëw kukk ci julli te xale boobu ci mbedd la doon tax wàllu waajuram da ko doon wëri ba 23 heures da ko doon wëri waajuram bu jigéen tey jii de du ko wëri de lan moo ko ëpp lan moo gën a rëy lan moo gën a neex ci xol kon nañ ci farlu bu mu ko sàggane benn yoon bu ñu ko sàgganee nag sàggane na suñu njëriñ sàggane na suñu valeur sàggane na suñu alal adduna ak àllaaxira kon ñu ngi tudd baax a baax jël ci kàddu yi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu